salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. Ismaïla Sarr gannaaw blessure bi nga xamante ni amoon na ko loolu waraloon sax ba bokkul woon ci woote bi nga xamante ni kii di Aliou Cissé woote woon na ko ci match yi ñu doon waajal suñu diggante ak Congo wala Eswatini jamono yi wér na ba tey ji joué na sax ci match bi nga xamante ni Watford amoon nañu ko seen diggante ak Sheffield Wednesday. blessure bi nag jël na ko ñaari semaine bu lu ko ëpp waaye tey ji sax titulaire la woon ci match boobule moom Ismaïla Sarr dal di dimbale Watford ba ñu gagné Sheffield Wednesday benn bal ci dara gën a dëgëral li nga xamante ni mooy seen toogaay ci ñaareelu place bi. ci misaal jamono yi bu fi championnat bi amoon Watford dañuy monter ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Ismaïla Sarr kon wér na gannaaw blessure bi nga xamante ne amoon na ko ba tey ji titulaire la woon ci jongante googule. Pape Ibn Ba nekk beneen attaquant sénégalais bi nga xamante ni jamono yi mu ngi évolué ci Ligue 2 bu France ci club bi nga xamante ni mooy Niort moom sax nekk attaquant bu nga xamante ni jamono yi taxawaay bu dëgër la am ndax marqué na 14 bi championnat bi tàmbale ak léegi bokk ci ñi gën a nekk en forme ci Ligue 2 bu France. moom Pape Ibn Ba jamono yi Mauritanie ñu ngi koy contacter ngir bëgg ko yóbbu ci seen équipe nationale bi. Pape Ibn Ba wéral na ne coach bu Mauritanie daal dina koy contacter te it ñu ngi insister ngir war ko mën a am ci fàttali Mauritanie ñoom qualifié nañu ci li nga xamante ne mooy CAN yi ñu dëgmal CAN bii ñu dëgmal mu war a am foofule ca Cameroun waaye ñu bëgg a dëgëral li nga xamante ne mooy seen taxawaay balaa ñu àgg ci CAN boobule ci kaw loolu Pape Ibn Ba nga xamante ni jamono yi mën nañu wax ne bokk na ci one of the best strikers ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 bu France nekk doomu Sénégal marqué 14 bi nekk ci forme bu jéggi dayo jamono moom la Mauritanie bëgg yóbbu ci li nga xamante ne mooy seen équipe nationale bi waaye nag moom Pape Ibn Ba daal dina wéral ne donte ne Sénégal Aliou Cissé owul ko ci match yi ñu weesu moom gëm na ne bésam dina ñëw maanaam chance am dina ñëw dinañu ko woo ngir mu jouer ak équipe nationale bu Sénégal ndax moom Sénégalais te ci loolu lay des kon ki nga xamante ne mooy Pape Ibn Ba gisul dem jouer ak Mauritanie waaye day xaar donte ne nee na âge bi dem na am na 28 ans waaye mën na xaar li nga xamante ne mooy chance am bés yi nga ñëw ci bés yi donte ne CAN baa nga ñëw suñu kanam am na chance de mën na am chance ñu woo ko wala éliminatoire coupe du monde yi kon day xaar li nga xamante ne mooy chance am ak équipe nationale bu Sénégal. ki nga xamante ne mooy Marco Verratti nekk foofu la ci Paris Saint-Germain moom nag dañ ko daal di testé positif ci li nga xamante ni mooy coronavirus du mën a bokk ci match bi nga xamante ne Paris ñu ngi koy waajal ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi seen diggante ak Bayern lay doon kon Marco Verratti dina ko wuutee gannaaw bi nga xam ne jamono yi dañu koo ber ndax dañu ko testé positif ci li nga xamante ne mooy coronavirus. Sergio Kun Aguero nekk attaquant bu Manchester City moom nag kayiti xibaar yaa ngi fësal ni amaana du génn English Premier League bi day des foofu la ci Angleterre buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ndax kat ñu ngi fàttaliku ne fan yi yëpp ñu ngi doon wax ne Barcelone seen président bees bi di Laporta bëgg noo yóbbu ki nga xamante ne mooy Sergio Aguero foofu la ca nag kayiti xibaar yi fësal nañu ne kii di Aguero bëggul a génn li nga xamante ne mooy English Premier League bi tey Chelsea Football Club bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Sergio Aguero bi nga xamante ni contrat am daanaka jeex na ak Manchester City kon Chelsea ñoo ëpp chance ngir mën a am Aguero ka ñii di waa FC Barcelone.